assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad mbokk yi ci kippaango gi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko ñëw ak yéen seen jotaay bu njëkk ci programme bii nga xamante ni moom la ñu tuddee al fawaid al yawmiya muy njëriñu bis bi di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu al ixlaas fi l qawli wal amal bu ko defee kon li ñuy tàmbalee tey mooy li gën ci li ñuy tàmbalee muy waxi borom bi subhaanahu wa taala borom bi ci surat Taha ci aaya 123 ak aaya 124 mi ngi wax naan faman ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama yàlla ci yàlla musal mbokk yi mbind mi niñ koy defee mooy dañuy rotal ab aaya wala ay aaya wala alxadis muy wax yonente bi alayhi salatu wassalaam wala waxi boroom xam-xam bu ko defee tiire ci ay leçon jël ci ay jàngat kon aay ñaari aay yi ñu tàbbal tey mu nekk ci surat Taha di aaya 123 ak aaya 124 li ko tax a rot mooy dafa concerné la xewoon ci diggante maam Adama alayhi salaam ak Hawa ak Iblis ndax maam Adama ak Hawa ba leen yàlla subhaanahu wa taala teree ñu lekk ca garab ga ci biir àjjana Iblis fexe na ba def ay pexeem ba ñu lekk ci garab googu waaye ginnaaw gi ba ñu defee la ñu warta def ñu tuub yàlla nangul leen seen tuub dam leen wax nag mooy ihbita minha jamian baadukum li baadin adu fa imma yatiyannakum minni hudan fa man ittabaa hudaya fala yadillu wala yashqa ba ay jeex kon mbokk yi leçon bi ci njëkk ñu koy tiré maam njàngat bu njëkk bi bind bu njëkk bi ci ay yi ñu dugal mooy nekkete doomu aadama nekkul maasum ñëpp ay juum allahu akbar moo tax yonent bi confirmé loolu ni kullu bani aadama xataa wa xayrul xataaina tawaabuun ñëpp ay juum waaye nag ñi gën ci ñiy juum mooy ñoo xam bu ñu juumee par daal di tuub reconnaître li nga xamante ne mooy lan mooy seen njuumte tuub jéggalu yàlla jéggal leen parce que yàlla dafa bëgg kuy tuub waaw yàlla dafa bëgg kuy tuub inna allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin kon lii liñ ci jëlee mooy day mab principe boo xamante ne benn principe bu nekk ci sufiyankay ndax am na ci ñoom ñoo xam dañu jàpp ni ñenn ci seeni kilifa du ñu juum yàlla moo leen fekk ci njuumte te loolu wérut ndax yonent bi nee na kullu bani aadama ñëpp dañuy juum ñëpp laa wax ñëpp yonent yi sax dañuy tàbbi ci ay njuumte yoo xamante ni ci ay bakkaar yu ndaw la moo tax yàlla mu ne yonent bi inna fatahnaa laka fathan mubinan li yaghfira laka allahu ma taqaddam min dhanbika wa ma ta'akhkhar yàlla jéggal na la sa bakkaar yi nga xamante ne defagu ak yi def yooyu mooy lan borom xam ni mooy bakkaar yu ndaw yi mooy yonent kon mën na tabbi ci bakkaar bu ndaw waaye yàlla du ko ci bàyyi mais da koy corriger jéggal ko ama bakkaar yu mag moom yàlla moo leen ci fekk kon kullu bani aadama xataa ñëpp ay juum kon loolu mooy jàngat njëkk bi moo tax moom aadama alayhi salaam juum tabbi ci loo xamante ni naka sudul noonu la waaye nag mu tuub yàlla jéggal ko li nga xamante ni mooy la mu def kon loolu mooy ñaareelu jàngat bi mooy kon nekkete nit ki bu defee njuumte dafa war a gaawantu tuub dellu ci yàlla subhanahu wa taala ndax yàlla dafa bëgg ñuy tuub kon jàngat bu njëkk bi mooy ñëppay juum ñaareelu jàngat bi mooy yàlla dafa bëgg nit ki bu juumee mu tuub walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llah fastaghfaru li dunubihim waaw ñi nga xamante bu ñu defee ñaawteef rek automatiquement dañuy fàttaliku yàlla xam ni tabbi nañ ci naka sudul noonu ndax doomu aadama nekkul koo xamante ne dañ koo fekk ci njumte bu ko defee mu tuub dellu ci yàlla bu tuubam selloo yàlla nangul ko bal la gën a yéeme ci li nga xamante ne mooy ngëneelu yàlla ak yërmandeem bu yaatu da ngay def ay bàkkaar lu toll ci ay téeméeri at mën na nekk wala lu ko ëpp benn bis ñëw nga tuub yàlla jël la nga defoon lépp ci lu bon la ilaha illallah daat koy soppi lu baax loolu kenn rek ko mën muy borom bi moo tax kuy wax dëgg yàlla découragé ci li nga xam mooy yërmande yàlla yow xamoo li xew ci fi nga xamante ne mooy suutu Furqaan borom bi subhanahu wa taala bi wax ci melokaanu ibaadu rahman buñ ko waxee nekkul association ibaadu rahman mooy jaamuk yàlla ñi nga xamante ni
jaamu ak yërmande gi lañ yàlla dafa tudd ay critères ci ñoom ay melokaan wax ne walladina laa yad'uuna ma allah ilahan axar ñoom duñu bokkaale yàlla tudd yi nga xamante ne ay bàkkaar yu bari bi muy jeexal dafa ni fa ulaika yubaddilu llahu sayiatim xasanat ñooñu def loolu ci lu ñaaw xamante ne yàlla dafa leen tëkku ci safara yàlla mu ne bu ñu tuubee tuub gu rafet yàlla day jël seen ñaaw teef ñu defoon yépp même fekkoon bokkaale daat koy soppi li nga xamante ne mooy lu baax borom bi subhanahu wa taala kenn gënu koo baax moo tax nit ki war koo jàng xam ko ci tawxiid dëgg-dëgg ci ngay mën a am li nga xamante ni mooy cafka li nga xamante ne mooy tuddee xalaawatul iman kon fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanat kon ñooñu nga xamante ni ñoo defoon loolu ak lu mënti doon ci lu ñaaw même bu fekkee bokkaay la bu ñu juumee yàlla bu ñu tuubee yàlla du yem ci nangu tuub ga mais day jël la ñu defoon yépp ci lu ñaaw soppi ko lu baax loolu fan la mbokk yi kenn rek ko muy borom bi subhanahu wa taala kon loolu mooy ñaareel jàngat bi muy tuub ñetteelu jàngat bi borom bi subhanahu wa taala dafa ni fa imma yatiyannakum minni hudan ñu leen wàcc leen nag ci àjjana ji ngeen dem ci kaw suuf sama njub dina leen dikkal kon foofu jàngal bi ci nekk mooy nekkete njub lu ñu xam la lu ñu mën a teg loxo la bokkut ak tey ñu bëri ñu koy waxee naan kenn xamul ku nekk ci dëgg waaw yéen da ngeen jàpp ñi nekk ci dëgg ñun tam mën na am ñu nekk ci dëgg déedéet benn njub moo am moo tax alxaqu inda ahli sunna wal jamaa la yataaddad loolu qaayida bu am solo alxaqu la yataaddad benn njub moo am ñaari njub amul ñetti njub amul beta te njub bi mooy njubu borom bi subhanahu wa taala kon yàlla njubam bi nga xamante ni moom la ñu defal tawfiq mën nañ cee teg baaraam mën nañ cee dut baaraam kon loolu day dàq principe bi nga xamante ni mooy xamuñu kan moo nekk ci njub yéen mën ngeen nekk ci njub mën nañ nekk bu leen jàpp yéen dong yéen nekk ci njub loolu wérut moo tax bokk na ci surutu laa ilaha illallah mooy al yaqin munafi li shakk da ngay am kóolute ci li nga nekk ni mooy dëgg boo ci sig sàkkee rek sa ngëm baaxul moo tax yàlla mu ne fa imma yatiyannakum minni hudan kon ñetteelu jàngat mooy nekkete njubu yàlla subhanahu wa taala lu ñu mën a teg loxo la ndax dafa wàcce ay yonent ñu leeral ko kon loolu mooy ñetteelu jàngat bi kon njub gi ñu nekk muy alquran ak sunna bi fahmi salafil umma da nga war a am kóolute ni mooy njub leen lu dul moom neen la waaye njub googu nag fa man ittaba hudaya fala yadillu wala yashqa ñeenteelu jàngat bi mooy nekkete ku topp njub googu doo sànku mukk fii ci àdduna waaye ëllëg alaxira doo nekk koo xam te ne ku texee di nga mais ku texe ngay doon yàlla tabbal la ci àjjana gën a kawe waaye juróomeelu jàngat bi nag mooy wa man a'rada an dhikri yàlla mu ni ku dummóoyu lii nga xamante ni mooy sama waar gi ma leen waar te nga xamante ni ci jamono ju nekk ca na muy ñëwee selon yonente ba nga xamante ne moo wàcc jamono jooju Moussa Isa Nuux ñi nga xamante ni wàccee nañ ci ñoom ay téere muy Moussa ñu wàcc ci mu Tawraat Isa Injil bi ci mujj mooy Daawuda Zabuur bi ci mujj mooy yonente bi alayhi salaam ñu wàccee ci moom li nga xamante ni mooy alquranu karim muy yonente bi mujj kon njub googu képp ku ko dummóoyu wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka di nga am li nga xamante ni mooy lan mooy dund goo xamante ne gu xat la dund gu xat yàlla na ci yàlla musal fii ci àdduna di nga am dund gu xat parce que dund gu xat caagéenu nga am alal tey ñaata nit ñoo nekk ay milliardaires mais amuñu li nga xamante mooy bonheur dañuy xat fu ñu toll ñu ngi ci ay jafe-jafe mënuñu am bonheur bu ñu demee nag ba dugg ci l'islam même boo amul dara da ngay am li nga xamante ni mooy lan mooy dënd bu yaatu dund gu xat doo am mukk parce que yàlla mu ni alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub xol yi ñi ngi teeyee ñi ngi dalee ci li nga xamante ni mooy tudd yàlla subhanahu wa taala kon képp ku du mooy njubu yàlla googu di nga am dund bu xat fii ci àdduna waaye ëllëg àllaaxira nga am fa tamit dund bu xat te mooy yàlla tàbbi la ci safara wala iyaadu billah yàlla na ci yàlla musal aay bi mbokk yi fi muy jeexee foofu la ñuy taxawee kooku nga xamante ni moo dummóoyu li nga xamante ni mooy aay yàlla yi yamul rek ci ni ëllëg dañ koy mbugal waaye buy dekk la gën a garaaw mooy day gumba wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama yàlla na ci yàlla musal ki dummóoyu yoonu borom bi subhanahu wa taala njàngale yonent bi ëllëg buy dekki day gumba ndeysaan mu naan rabbi li ma xashartani ama yow yàlla lan moo tax nga dekkal ma te ma gumba te ci àdduna dama doon gis borom xam-xam ni loolu ñaar yëpp la ciy dugg mooy gumba ci gis doo gis waaye gumba tamit ci lay doo mën a lay dañ lay laaj doo ko mën a layal
mu naan rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basiran lan moo tax yàlla nga dekkal ma gumba taman dama doon gis ci àdduna yàlla kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa la ilaha illa allah ne ko ci àdduna suñuy aaya dañ la dikkaloon nga dummóoyu ko wala gëmoo ko moo tax mbokk yi bokk na ci nawaqidul iman lii mab l'islaamu nit mooy li ñu tuddee kufrul i'rab mooy kéefar goo xam la koy waral mooy dummóoyu yow jullit nga waaye sa yoon nekku ci l'islam doo ko jàng doo ko yittewoo sa yoon nekku ci loolu mën na la yóbbu ci kéefar walladina kafaru amma undiru mu'ridun kon borom bi lam ko tont mooy kadhalika atatka ayatuna fanasita wa kadhalika al yawma tunsa ci àdduna suñuy aaya dañ la dikkaloon nga dummóoyu ko kon niki noonu tey dañoo jëflante yow ci maandu daal day dummóoyu kon ñi ngi taxaw fa mbokk yi ba suba ak jàmm wala ba beneen jotaay insha Allah taala di ñaan yàlla mu defal ñu tawfiq hada wallahu taala a'la wa a'lam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh